جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين خدم أحمد على الكرام مسلم بكل احترام درجة الرسول أحمد سيارة الحياة حميد من يصيمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر حميد من يصيمني من الضرر mbokku Sénégal mbokku àdduna bi rawatina mbokku Réfane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila nekk diwaanu Réfane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak ana ñi bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frère yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal wante dama ne yéen mbokki menuiserie yi nekk diwaanu Réfane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila ngaar yi Serigne Mat Sila yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee ci menuiserie Ngom et frère am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk ci menuiserie Ngom et frère di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwale te loo ci xamul menuiserie Ngom et frère day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila nekkee feese diwaanu Réfane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16
auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di suivre Baol Média Production ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen delluwaat di leen baal àq bu baax a baax te di leen baal àq di ñaan suñu borom boo leen jégal di ziar bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jabou Fall waaye di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp di ñaan suñu borom yàlla na yàlla dolli jàmm ci Sénégal comme ni ñu ko tàmbalee depuis dem ba léegi rek ñuy fas yéene ànd ak yéen ci plateau spécial Magal Touba Refane comme ni ñu ko doon waxee rek dañ ci dellusiwaat nga xamante ni mooy bés bi nga xamante ni ci la fi ku tëdd ki jaaroon muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul julli woon fi ñaar rakkaam yu tëdd yooyu ba tax ñu koy màggal. looloo waral waa Baol Média Production jóg ànd ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi jël ci ñenn ñoo xamante ni dañ waxtaan sëriñ bi waaye ñoo xamante ne waxtaan ci taarix Refane rawatina itam ànd ci ak jànkati xasaay di ñenn ci ñoom ñuy ziar ñoom ñëpp nag di leen wax ne incha allah ak tam la rek waaye am nañu yéene jànkati xasaay yi yëpp rek incha allah ñu jaar fii comme nag ak tam la rek te yoon yemul benn yàlla nañu yàlla dolli tawfeex ak fekke di dolli ziar ñëpp rek waa Touba Refane gépp bàyyi ñu kenn kon dañuy continuer rek incha allah troisième partie plateau spécial Magal Touba Refane di jaajëfal suñu gan ñi fi jógee léegi ku ci mel ni Serigne Asiad teewaloon fii waa Asad ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax si kaddu yi mu fi rotal ak leeral yi di jaajëfal bu baax a baax al imam Aline Faye moom itam wax dëgg yàlla li mu fi indi si ay kaddu léegi leer na lool te am na solo loolu rek lañ ci bëgg xam li nga xam ne xamuñu ko woon kon nag ñu ngi si dernière partie bi nga xamante ni ci la ñuy fas yéene ànd ak oustaz Magu Faye mu ànd ak ganam Serigne Saliou Dione ñu ngi koy ziar bu baax a baax di kontaan lool si ànd bi ñu ànd ak moom si plateau bi wax dëgg yàlla xol bu set lañ ci am ndax xam-xam bi waaye ak dal gi mu ko waxee walaay dañ ciy kontaan lool kon ñu ngi la ñaanal bu baax a baax yàlla guddal sa fan may la wér di ziar bu baax a baax itam sama naataango Serigne Saliou Yad ñu ngi koy ziar bu baax di ko jaajëfal si ànd bi mu ànd ak ñun te lépp rek bogg lu jëm sa kanam lépp di Refane di ziar bu baax a baax Serigne Jibril Maam Thierno ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam di rafetlu bu baax teewaayam di ko ñaanal suñu borom li mu bokk si xasida yi yàlla defal ko ñu xam naa suñu wax si moom du mën a sori waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm moom xam naa yàlla xam na ndax yàlla daf ñoo boole lu dul média jànkati xasaay ji yépp laa seqal jàmm ñu nekk samay xarit ku ma ci fag sa bun nga tëjil ma ko waaye comme ni ma ko waxee dem rek su ma taxawee di tourner clip moom moo tax ndax moom moo ma njëkk a jox confiance jox ma ko te su ko neexoon jamono yooyu mu ne kii kat xeeb naa ko wala xeeb naa xam-xamam waaye defu ko naka noonu Serigne Mame Motin ak mboolem jànkat xasaay di nekk Touba Refane yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar kullu Touba Refane rek bàyyiwuñu kenn kon xam naa dañuy gàttal kàddu yi rek jox Serigne Magu Faye mu nuyoo su ko defee mu dal ay ganam comme ni ma ko waxee rek émission bi su taxawee ba egsi fii ki ci jàpp mooy ministère yi waa kër Serigne Mat Silla di Ñame Ngom di yëngu si wàllu menuisier de bois si meuble si bépp genre boo xamante ni dañ koy itewoo si nekk rek muy mel ni lal coiffeuse armoire yépp képp ku koy itewoo rek mën nga doxantu ba ci place am nekk foofu si Touba Refane Samel Ngom numéro téléphone am di 76 578 18 18 comme ni ma ko waxee rek ku mu neex nga toog ba ne suba nga soxla sa matériel nga dem xool place ba nga xool bi la neex nga jën yaakaar naa loolu développement la te kon ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax si jàpp gi mu nangoo jàpp si émission bi di woo itam mboolem ñi nga xamante ni dañuy yëngu si yooyu ak lu ko demee noonu entreprise locale yi ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax ndax comme ni ma ko waxee rek suñu yéene mooy d'ici quelque temps rek Baol Média Production nekk seen télévision numérique digitale si Touba Refane waaye ak Baol ak àdduna bi yëpp incha allah rabbi kon sëñ Magu kaddu gaangu ñooñu lay bay ak say gan incha allah jërë ngeen jëf. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin
سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى أسنى خديمه وأمته أجمعين بكي جلتي بكي طالبي بكي توب باول ميديا برودكسيون ñu leen di ziara di leen ndokkeel di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen di ànd ak Baol Média Production di ko rafetlu di ziare bu baax suñu mbokk yi ñu bokkal plateau bi tàmbale ko ci sëñ Alaaji ñu ngi rafetlu bu baax a baax kàddu yi ubbi gi am na solo di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi jàpp ci liggéey bi di leen ñaanal suñu borom defal leen ak yokku di tàmbalee kàddu yi rek ñaan suñu borom ni ñu ko tàmbalee démb ba léegi yal nañ ko eggalee noonu te lépp ànd ak ngërëmal suñu borom di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadunil Muntaqa yàlla sàmmal ñu ko te aaral ñu ko ba ay yéeneem ak i naalam yi mu am yépp ngir liggéeyal maamam Cheikhul Xadim mu def ko ni mu ko soobe te ñu ànd kook moom di ko ñaanal itam Serigne Cheikh Jëmbu Fall ak mboolem suñu kilifaay diine yépp waaye ak mboolem kilifaay aada yi di ziyaara suñu sëriñ suñu soppe sëriñ Saalihu Jonn ni ma ko waxe woon demb ci bi ma koy taarif mooy boroom xam-xam la xam-xam nag suñ koy wax ragal yàlla ko war a lal moom itam ku yàlla baaxe mu am ragal yàlla la loolu nag dañ ko dund ak moom nemmeeku ko ci moom mu leer ñu ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna beneen ba ca dis itam ku am diñte la ci li muy wax nga xam ne amul leen lu koy tenk ba tee mu wax li mu war a wax loolu itam li ciy dimbali boroom xam-xam mooy mu am métier moo xam ne ca lay yëngatu ba ay yiteem du ko aj kenn du ko teg ci loxol kenn ndax nit saa buy wax te am lu muy yaakaar ci ñi muy waxal mën naa am lu ko tenk loolu nag yàlla dogal na dalu ko beneen ba ca des itam ku diina ñor la muy xëyal diina di ko gontal ba niñ ko xamee taxawal na daara ju am solo muy internat boo xam ne doomi jullit yi la fa dajale ñu fay jàng alquranul karim bari na ñu fa mokkale alquran te ñépp di doomi Tuubaa Refane te loolu nekkoon lu fi tumranke buñ jàppoon ne sax du lu war a mën a am waaye ci yitteem ak pos-posam ak li muy am mu koy delloo ci wut ngërëmal yàlla looloo tax loola mën a sotti yal na ko yàlla eggale nag fa mu bëgg nu kawe njortam loolu yépp li waral ñu koy wax ginnaaw Baol Média Production international la te Touba Refane bari na ñuy dégg tur wi waaye tur wi rek ci lañuy yem xamuñu lan mooy Touba Refane muy koo xam ne itam nii ñu ko dàllale ci jataay bi noonu lañ koy dàllale ci yeneeni jataay ci biir réew mi ak ci bitim réew loolu itam ñu xamee ko xam ne boroom xam-xam la boo xam ne international la fale ci Italie fa lay yëngoo xëy na dafay ñëwoon ci vacances yi yàlla dogal li xew-xew te mooy mbas mi am loolu moo ko fi tenk ba léegi kon loolu itam ñu xamle ko ci xëy na taarif bi gudd na waaye saa boo dàllalee boroom xam-xam pour ñi koy dégg lu mën koo jox wàccu waaye wi ñu ko war a jox mooy da ngay xamle mooy kan leeralu ma sax fi mu jaar ci wàllu jàng ak jàngale ndax yoon wu gudd la woo xam ne su ma ko doon leeral mën naa jël waxtu bu bare bari waaye loolu ma ci wax yaakaar naa mën nañ ko doyloo beneen ba ca des itam ñuy dalal suñu soppe suñu xarit di sàggam Touba Refane di ko xam ne fu mu teew buñ ne Touba Refane la dëkk ku dëkk Touba Refane te soxol set da nga siggi muy Serigne Jibril Ndour maam Thierno moom itam di ndaw loo xam ne ku engagé wu la ci xasida yi jox ko yitte bu koy jàng xam ne li muy def lu ko yitteel la lu ko ñor doon itam koo xam ne li may seere ci moom it lu ma xam la ci moom teewaayam taxut jàkkaarloo caméra bi itam taxut waaye dama koy seere ngir
mu nekk ab soññee ci ñun ndaw ñi teg Touba Refane dañ koy dalal ci ay plateau yu demee nii ci média yu bari ci biir réew mi mu fay teew di fa feeñal lu kawe njort loola nag ab soññee la ci ndaw lu nekk ci Touba Refane mu xam ne lu baax moom fu mu nekk ab jullite ko moom bu ko fekkee daa war a mel ni lu ko rottoon la rek mu for ko te wey moom nag noonu lay doxee. ñu ngi sant bu baax itam suñu mbokk Serigne Salihu Yadd demb ba léegi ñu seq ak moom plateau bi muy andi lu am solo ndax maa ngi xamanteeg moom fii waaye gis naa ne Touba Refane manqué wut dara kon ñu ngi koy sant bu baax xëy na xaw naa guddal sax ci tàmbali bi waaye damay bàyyi Serigne Salihu mu noyoo bu noyoo xee ñu jox Serigne Jibril Ndour maam Thierno mu noyoo ñu door a soobu nag tey ci waxtaan wi tey nag incha allah moom jàpp naa ne dana kawe njort moom dana am solo lool rawatina thème bi ñu war a waxtaane danaa ci ñëw incha allah bu sëñ Saal noyoo xee ba noppi bismillah sëñ Saal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جوليتي بوكي طالبي ginnaaw bi nu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentu bi alayhi salaatu wassalaam di fedli suñu yaakaar ak suñu doyloo ci seyxunal xadim cheikh ahmadou bamba di jaraw lakkal jambaaram ja cheikh ibrahima fall nu ngi ñaanal sëriñ muhammadul muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam mu defe ko na mu ko bëgge ton ànd kook moom noonu lañu koy ñaanale sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ko ñaanal Cheikh Mor Faati Mbakke Gaawaan mi fi nekkal maam Cheikh Anta di ko ñaanal mboolem kilifaay diine yépp ak fu ñu mën di nekk ci kaw suuf di ñaanal bu baax a baax kilifaay Touba Refane gi ni ma koy faral di waxe tàmbalee ko ci imaam sëriñ Aliou Jon ak mboolem imaam yépp di siyaar bu baax tey ñaanal alxaaji Abdou Faye al mujahidul akbar ak mboolem boroom xam-xam yépp di siyaar itam tey ñaanal Baay Aliou Thiaw mi nga xam ne moo jiite daaira Sopp Xaadim ak mboolem daayira yi nga xam ne topp nañ ci seen ginnaaw yépp di siyaar itam sëriñ Asan Sungu moom sëriñ Saalix te nekkal fi sëriñ Muhammadul Muntaqa di siyaar bu baax a baax Baol Média Production tamlee ko ci seen jawriñ sëriñ Alxaaji Fay ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi yépp di leen ñaanal suñu borom mi nga xam ne lépp lu waay am rek moo la ko jox fépp fu waay àgg moo la fa àggale mu taxawu leen sam leen ba fépp fu ñu bëgg a àgg rek ñu àgg fa ci barke Sëriñ Tuuba di siyaar bu baax a baax tey ndokkeel tey bége suñu rak yi nekk ci suñu wet di Sëriñ Magu Fay nga xam ne moom li muy wax loolu moom ci moom la nekk ku baax nag lu baax rek lay xam waaye li muy wax ci ñun to nekkul ci ñun ngeen ñaanal ñu mu dem ba nekk ci ñun ñu ngi koy ziyaar bu baax di ziyaar tam ñii nu bokkal jataay bi suñu turandoo Sëriñ Saalix ñu ngi lay ziyaar bu baax di bëggit ci bokk gi nu bokk ay jataay ci jamono yi di ziyaar bu baax itam tey bëgg bu baax a baax a baax ci Sëriñ Jibril mii ñu jàkkarloot nu naw ko lool seetlu ci moom itam pësteef ak am kollare dama ko mës di seetaan ci ab télé bi ñu waxee ne Jib Ndour akasa mu del siwaat dal dina Jib Ndour maam Cerno te boobu fekk na maam Cerno nekkatu fi te bu dee bayre akasa moo ko ëpp ma xam ne kon kii ku am kollare la loolu nu ngi koy bay xel ak yeneen kon ni ngi koy ziyaar bu baax di ko ñaanal bu baax a baax fa mu bëgg ak ci xasida yi
suñu borom dimbali ko ba mu ak foo kawe njortam di siyaar mboolem yeneen jànkati xasida yi nekk Touba Refane yépp ñi koy yëkkati ñi koy durus ak ñépp rek bismillah. barakallah jërëjëf Serigne Saliou Dione nuyoo bi rafet na mattale na mel na ni buñ ci yemoon sax dana yóbbaale mboolem yeneen nuyoo yi ñëw gannaaw gi kon jërëjëfati damay jox Serigne Jibril Ndour maam Thierno moom itam mu nuyoo rek su ko defee question yi incha allah dañ koy ànd ak suñu mbokk Serigne Saliou saa bu amee question rek ñu jox ko moom itam mu dugal ay question am kon Serigne Jibril maam Thierno bismillah. bismillahi rahmaani rahim akrim bi xaali amil ayaali raxin rijaali asna nisaai barke Sëñ Tuubaa noo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ziyaare Sëñ Muntaxa na ko fi sama borom yeggal lool Sëñ Seex Jàmbu Fall na ko fi sama borom yeggal lool barke Seex Xaadim ñoo ngi ziyaare xalifa maam Tamsir bu Silla suñu wasila Sëriñ Mat Silla suñu borom yàggal ko fi ak mboolem waa kër Sëñ Tuubaa ñi ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ñoo ngi koy ñaanal ñëpp di siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi muy lu ma neex lool Sëriñ Alxaaji moom day sama seex di sama xarit ba mënuma wax moom ci moom lu bari dama koy siyaare bu baax de xam na ma xam li ma koy yéene ak li ma koy ñaanal lépp rek yal na ko suñu borom nangu loolu rek laay ñaan ndax sama xol bi yéene naa ko ci lu baree barke Sëñ Tuubaa may siyaare Sëriñ Saalix Yadd mi nga xam ne xam naa bu dul sama nijaay di sama doomu nijaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam naa bu ma paree dinaa ko leerlu ci moom di ko siyaare wax de yàlla di kontaan ndax démb teew naa fi dëgg ko muy wax yu am solo bi ma ko diggee damaa kontaan lool sax macha allah ndax kawe na sama njot fooguma ko woon foofu waaye di siyaar itam al oustaz Magu Fay macha allah moom itamit koo xamante ni mën nañu wax ci moom lu bari ndax bokk na si ñi yar ca daara ja ba ñu doon ay tuut tànk ba léegi ñun nekkoon ci daara ja bi Ba Isa loolu xam nañ ko ci moom waaye li ma yéem ci moom nag mooy ca laaram gi boobu ak léegi moom laa xam ci moom dara recensé wut ci moom kon nag maa ngi lay ziare bu baax di la ñaanal jàmm ak tawfeex di la ñaanal suñu doom yokk xam-xam bi nawloo nañ la lool bakk Sëñ Tuubaa di ziare bu baax itam sama baay waaw moom sama baay la muy Sëriñ Saalix Dione moom itam ndeysaan ba may gune daan naa ànd ak sama baay dem ca këram am na jàng yu fa daan am dañ ma daan jàpp ci loxo su ma demee toog moom ak sama baay ak ñeneent ñuy waxtaan ci Sëñ Tuubaa dañ doon wax bay yéemu ci ñoom daal te booba yàlla xam ne bu ma amee fukki at rek ca la yem loolu mën naa koo seede ba ma ci toogee ab diir la ñu ne dem na daal di dem ca réewi tubaab ya booba nag jaaxaloon na ma nag maa ngi naan kii moom lu mu fay def ndax moom borom xam-xam bu toll nii macha allah ndax jamono ju moom wax de yàlla bokkoon na si ñi buñ dañ teeloon a xam ndax suñu papa kon nag ñoo ngi koy jaare bu baax a baax donte ne bi mu fi jógee ay tuut tànk lañu bi mu dikkee ñu gëj a gisee mais teewul bi ñu gisee daa mel ni daal ñoo bokkoon fu ñu nekk kon loolu sant yàlla bu baax a baax kon nag di kontaan ci ñëpp rek xam naa di bañ a guddal daal di leen dalool micro bi rek bismillah. ok jërëjëfati maam Thierno Serigne Jibril Ndour ñu ngi lay sant bu baax ci nuyoo bi rafet na jotal na macha allah. xam naa dama xamul sëñ Saal dama koy bàyyi mu ubbil ñu ci ay abyaat ñu door a ñëw ci thème bi waaw su ko defee dañ lay bàyyi rek nga ubbil ñu ci ay abyaat ñu door a ñëw ci thème bi ñu war a waxtaane thème bi nag day thème bu am solo xam naa bu démb bi am na solo lool waaye bii itam maanaam mënu fi rawaate daal ñu ngi war a waxtaane al muridiya bayna al asala wal xadaasa mooy muritug démb ak gu tey muritug démb ak gu tey ndax xamee gi dafa am solo ñun ñëpp ay murit la ñuy woote woo koo ci ne murit mu ne la Mbàkke am ci ñooñ sax dañ naan murit saariq laa teg seen loxo ci seen dënn loolu kon met nañu xam lan mooy ak murit xam itam mag ñi bu jekk nuñ ko dunde woon naka la leen Sëriñ Tubaa yare woon
ba ñu leen di tudde ay murit te sax murit jiitu na lool sëñ Saal dana ci ñëw su ko defee itam ñu xam seeni melo ndax murit daa am luñ koy xàmmee ay màndarga su ko defee itam ñu door a andi nag muritug tey gii ñuy dund lu ko wuutale gu demb ga wala bu fekkee ñaari murit yi benn lañ ñu xam ndax loolu itam met na xàmmee kon sëñ Jibril Ndour Maam Thierno ñu bàyyi la nga ubbil sëñ Saal ci ay abyaat rek ñu yëw ak moom ci suñu laaj bi jekk incha allah bismillah wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha min ash-shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun barke si Masamba fa si liggéeyal Maam Borom Tuuba fa si liggéeyal Maam Borom Tuuba barke Maam Tamsir bu Silla wa sallallahu ta'ala ala sayyidina ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم سنو إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي أناتي للعلماء والأولياء ولا يزال خوت من أولياء خسدتي فاخت خسدتي فاخت خسدتي فاخت خسيد الكلام فرخسيد الكلام فاخت خسيد الكلام فاخت خسيد الكلام ولتخادوا عبدا خير المرام هديتي محجة كل ملك كان ملاسل واسع ملك ما تاجا نسار الله لا إله إلا الله حمدي وشكري لمن كل بيسارا لا ردن دون سخ تدعن سنسارا لو سنائي وردوان بلا عاسغة مصادل من بني دايمان أنصارا لله كل داء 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 أبار مكرمة أنت حلنا وفي جمال سارة إن الذين إلى سسار خصدوا سيارة فارغة دارين أو سارة إن الذين إلى سسار خصدوا إن الذين إلى Serigne Jibril Ndour Maam Thierno mel na ni daal cin li moom yaakaar naa am na lu muy xeeñ te baxagut xol yi bégg na wax dëgg yàlla maanaam li ci gën a yéeme mooy moom yitte ji muy jànge ak pos-pos bi li mu jàng métagul 5 minutes te gis nga barakallah daal yal na yàlla lafal la cat te sàmmal lanu ba li ñuy séentu ci yow lépp sotti barkeb sëñ Touba kon sëñ Saal ñu ñëw ci laaj bu jekk bi
mooy lan moo di ak murit moo di lan ndax baat bi ni baatu démb bi la rek baat bu fi yàgg la alquran sax tudd na ko di ci misaal saxaaba yi xam naa loolu da nga ci ñëw tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwal ñu ci yaatal ko kon ñu may ko xel may ko nopp bu baax a baax te teewlu ko kon sëñ Saal bismillah auzu billahi bismillah asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi ziyaare bu baax a baax waaw sëñ Magu li nga laaj muy lan mooy ak murit maanaam lan mooy murit baatub murit rek bu ñu ko waxoon mooy ku bëgg ku am lu mu nam loolu la murit di tikki maanaam araada yuridu muridan loolu mooy ku nam léegi nag bu ñu ko waxee ci ñun maanaam bu ko waa tasawuf waxee dafa am lu ñu ci jublu mooy koo xam ne yàlla la bëgg yàlla la nam jëmmi suñu borom ji la bëgg nga xam ne yitteem yépp mooy nu muy def ba am suñu borom mu dal di soobu nag jéem a am suñu borom kooku la ñuy wax murid moo tax sufiyanke yi sax dinañu ko wax as-saalik danañu ko wax it mooy koo xam ne bëggul dara lu dul yàlla ku bëggul dara ku dul yàlla kooku moom la sufiyanke yi tudde murid donte nag murid li muy tekki rek mooy ku am lu mu bëgg ni nga ko waxee nag bu dee murit gi nga xam ne moom moo tax ngay laaj muy murit gi waa sufiyanke yi di tudd mu doon baat bu fi yàgg nga xam ne mboolem téere yi sufiyanke yëpp téere boo ci dem di nga ci fekk baatu murit ñu andi ko ci ay yoon tudde ko ay tur yu bari itam ñoom ñëpp kenn ku nekk misaal ci ay misaal yu bari waaye boo seetluwaatee misaal yi yëpp fi muy dellu siwaat boo ko tenkee li mu lay jox rek mooy ko namut lu dul yàlla léeg-léeg ñun la murit mooy koo xam ne daa xam suñu borom xam ay melokaanam di ko jaamu ñu ne kooku mooy murit waaw waaye boo seetee sëñ bi ni mu wax murit moom mooy koo xam ne bëggul dara lu dul yàlla ku bëggul dara lu dul yàlla sëñ bi kooku la jëppe ab murit kon mel na ni kooku mooy murit léegi nag kon foofu nit ki mooy seet boppam boo xam moom lan mooy bëgg-bëggam ndax am na ñoo xam ne àdduna la ñu bëgg am ñoo xam ne aw tur la ñu bëgg am ñoo xam ne daraja la ñu bëgg murit dëgg nag mooy ko bëggul dara lu dul yàlla soo bëggul dara lu dul yàlla nag am na yoon wooy jaar ba mën a am yàlla moomu yoon woowu nag mooy melokaanu murit loolu dinañ ci ñëw ci kanam xëj na kon jëm ji tudd murit dafa am yoon wu muy jaar bu doon ab murit yoon woowu mooy ay melokaanam am ñu ci jaaroon itam ñooñu itam ay melokaan yoo xam ne war nañu koo waxtaane ndax murit lu sos la wala lu sosuwut loolu damaa xamul lu bokk na ci li ngay laaj wala déet wala kañ la tàmbali loolu jar naa xam bu ñu la nee murit mooy ko bëggul dara lu dul yàlla rek ci saasa war ngaa xam ne kon murit yàgg na fi kon war ngaa xam ne ndeke kon yonent bi alayhi salaatu salaam kon moom mooy murit bi njëkk ci murit yi ci suñu jamono noonu ndax ñun ci xeetam la ñu bokk ndax yonent bi amu doon jën yitte ju dul yàlla ña ko toppoon di ay saxaabaam ñoom itam kon ñoom ay murit la ñu woon ndax ñoom itam ànd gi nu àndoon ak yonent bi dara taxul ñu ànd ak moom lu dul nam jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala moo taxoon ñu ànd ak yonent bi kon ñooñu ay murit lañu ñu bari nag dañuy jàpp ne murit ci jamono jii rek la xew tàmbalee ci Serigne Touba waaye Serigne Touba dafa def ci murit lu ci kenn defut ba bu ñu nee murit rek xel yi yëpp dem ci moom ak njabootam waaye téere yi ñu bindoon lu met daanaka ay juróomi téeméeri at laata Serigne Touba di feeñ ci saahir boo demee ñu jàngal la ca nan la ab murit di mel di la ca jàngal melokaanu murit kon nga xam ne baat la bu fi yàgg même boo demee ci menul baaxil xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir bi mu lay misaal murit fan la yoon wi jaar boo déggee wax ji rek di nga xam ne kon lii lu yàgg a tàmbali la lu yàgg cosaanu la ndax da lay wax ne yoon woowu day dañu nit ñu baax di ko jële ci ñeneen di ko joxlante bu mu agsi ci junna yi di jële ko ci yonentu ba nag alayhi salaatu wassalaam walam tasal haadihi tariq alqawima yatalaqaha alsalaf an ilxalaf min ladunhu sallallahu alayhi wa sallama xatantaha ila al junaydi gis nga noonu la ko waxee nee na yoon la woo xam ne donno yi ñu ngi ko jële ci seeni kilifa ñu koy jokkalante bu mu ak ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge ca moom nag di ñëw ba agsi ci junaydi nga xam ne moom la ñuy wax sayxu taifatu suufi nga xam ne liggéey na ci liggéey bu rëy noonu la jóge ci junaydi di ñëw ba agsi ci Cheikh Abdou Khadir Jaylaani
ak ci Cheikh Tidiane Sarif di ñëw ak ci Cheikh Sidi Muxtar Kunti di wàcc ba ni mu agsee ci Cheikh Ahmadou Bamba mu fekk ko fu doy waar liggéey ci liggéey bu rëy ba mu agsi fii mu agsi tey loolu nag dinañ ci ñëwaat ci kanam waaye daal ci lan mooy murit mooy ku namu dara lu dul jëme suñu borom ku bëggul dara lu dul yàlla bu ñu nee murit kooku lañ ci jublu bismillah. macha allah jërëjëf Serigne Salihu kon day laaj ba leer na tontu li itam wax dëgg yàlla jotal na te leer na kon xam nañ ne ak murit lu fi yàgg la tàmbalee ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ko toppoon ni nga ko waxee ñu di ko jokkalante ba ni mu ñëwee ci imaamul Junaydi ba ni mu jàll see nag ci al cheikhul xadim radiallahu anhu xam ne saa buñ ne murit xel yépp moom lay daj ak li fi tur wi yàgg-yàgg xam ne tey boo bindoon ab leetar ca madinatul munawar wax ne maa ngi koy jëmale ci ki fi nekkal yoonu murit ak cheikh mamadul muntaxa lañ koy àndi loolu nag kon Serigne Touba am na lu mu ci def ba tax loolu mujj ci ay loxoom loolu nag ci nga ñuy ñëwal Serigne Touba ni mu dunde ak murit ak ni mu ci yaree ni mu ci jàngalee kon bismillah. Alhamdulillah. waaw ni ma la ko xam muy lu fi yàgg moom baatub murit ak jëmmi murit ci boppam waaye dafa mel ni la mu waroon a doon dëgg-dëgg ak na mu war a mel dëgg-dëgg muy yàlla kese ju raxut dara loola moo jafe woon ba ni sëñ Tuubaa ak see nga xam ne li waraloon mu jafe nag du caageen ñi fi nekkoon dañoo doon ay jàmbaar kay ay jàmbaar lañu woon waaye dañoo néewoon doole ci seeni jamono nga xam ne lu ñuy jàmbaare jamono ji ñu dajee doon dafa amoon lu leen ëpp doole moo taxoon la leen waroon dëgg-dëgg ci ñu defar ci ñu tabax yoon wi ba mu mel na mu war a mel mënuñu koo def dajeeg jamono joo xam ne amuñu ay moye te saytaane samp fi ba dëgër kan am fi doole rawat na suñu réew mii di Sénégal toujours damay faral di wax ne ñi fi njëkkoon a nekk yor diine ji laata fi Sëriñ Tuubaa di ñëw ay jàmbaar dëgg lañu def nañu li ñu mën lépp waaye nag dafa fekk ne kenn ku nekk am na fu sa kattan toll bu ñu ci tuddaloon ku mel ni Cheikh Omarul Fóotiyu nga xam ne lu ne def na ko taal na xere jàkkaarloo naag tubaab yi rey na lu bari ci ñoom ñu rey lu bari ci njabootam waaye teexut fa mu bëggoon ak dëgg-dëgg taxut mu mën faa ak loolu la ko suñu borom sedde raayu lislaam léeg-léeg mu dem boo yëkkateku saytaane ñëw felaat mu daanu léeg-léeg kenn ñëw góor-góorlu fexe ba jéem koo yëkkati saytaane ñëw dalaat ci kawam boobu nag saytaane daa am doole ndax saytaane ngi fi ñi gëmut daraa ngi fi ñi bokk àdduna kesee ngi fi boole ko bi tubaab yi ñëwee gën a bañ lu baax kon taxawal fi dëgg-dëgg ak murit ba mu mel ni mu war a mel loolu dina jafe suñu borom nag bi mu bëggee murit doon murit dëgg-dëgg ak fa mu war a àgg ci la waajal jëm joo xam ne moom moo ko waajal boppam moo ko waajalal boppam dal ko fii andi nag kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul suñu borom andi ko mu fekk l'islam ci boppam tumuranke l'islam rab l'islam mel noo xam ne mel ni doom ji amul baay daanaka kenn bëggatu ko boo déggee ni ko Baye Moussa Ka di waxe l'islam di jooy yikkat ba gën gaddaay ci sowu jant fépp mel ni la mbaay fa mu tamle sax mooy góor ñeek jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi góor sabar yépp caaxaan kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaa nga ki foore faf di jaanillaahi dal wax ne islam di jooy yikkat bu gën gaddaay ci sowu jant fépp mel ni la mbaay Seex Bamba dal di ñaan ci barkib jiili ni man maay safiu kulli jiili may xaadimu rasuulu fi sodaani may ramu xarnu bi anil niraani ni maay xaadimu rasuulu fi sodaani maay ramu xarnu bi anil niraani ba aadimam jaxate naa fayirkat Bamba jengal ti jublu bun ci wari cay kon Seex Bamba naa ko hasbiyal ilah dërën wala ilah illallah dërën wala ilah illallah man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yéen fa du jàng naa ko bilaay xanaa xalamoo
solma Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba sëriñ si sëriñ si sëriñ si sëriñ si kiriñ ñoo firiñ nga wuti naa kiriñ sëriñ sëpp yaa di siyaare sëriñ mu tee nga naatal xarnu bi sëriñ Tuuba taxaw naa leen sëriñ Tuuba naa defar suñuy mbir sax rabbana gore waay waaw moom foofu la fekkoon lislaam tumranke ba mu doon jëm ñu ne muy jooy lislaam di jooy yëkkat ba gën gaddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay Cheikh Bamba dal di walanteeru mooy Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay safihu kullu jiidi maay xaadimu rasulu fi soodaani maay ramu xarnu bi anil niiraani yonent bi sigire xolam sedd mu am yaakaar ci moom yëkkati ay garaatam ak i dara jaam yépp moom yonent bi alayhi salaatu salaam dal koy rangal sëñ Tuubaa mu dal di xool nag jàmbaar yi fi jiitu woon jëkkoon fee nekk te doon sam yoonu murit def ca lañ ca mon kenn ku nekk sëñ Tuubaa topp ci sa ginnaaw tarbiyawu la ginnaaw bi mu tarbiyawoo yonentu bi ñoom ñépp la tarbiyawu muy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Cheikh Tidiane Sarif Abou Hasan Assaasali ñoom ñépp kenn ku ne sëñ Tuubaa di laa tarbiyawu ngir bëgg a dolli ku barke ci yow liggéeyal la ba nga gërëm ko radiya anni sibtuhu Jeylaani am na fu mu ko wax la mu jëkk wax sax mooy ñoom ñooñu ñooy samay kilifa a'immati fil fiqhi malikul ali wa saafi'i wa annafi wal hanbali nga xam ne borom ñeenti ngëri ñoom ñëpp da leen a fab teg leen ci kanamam def leen ñu doon ay kilifaam mu fab Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Cheikh Tidiane Sarif def leen ñuy ay sëriñam loolu dañ ko war a xam mashaayix yi la wax sayyiduna Jilaani wa zaasaliya maxahu Tijaani nee na man Bamba def naa ñii ñuy samay sëriñ ker ku nekk mu tarbiyawu la liggéeyal la ba nga gërëm ko mu bindal ko boppam doona lu ñu koy sosal radiya anni sibtuhul Jilaani alayhi ridwanul mubidil jaani radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanul lazi a'laani radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanun yuqallidul hasan dal di wax nag man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anni ridan zay sa tarim nee na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dama koo liggéeyal ba mu gërëm ma liggéeyal Cheikh Tidiane Sarif bu mu gërëm ma liggéeyal Abou Hasan Assaasali bu mu gërëm ma dal di ne kon ku lu ma gërëmut yaa xam waaye yonent bi alayhi salaatu salaam sax liggéeyal naa ko ba mu gërëm ma ñoom ñëpp ñu gërëm ko yëkkati seeni secret dénk ko doyloo ko kontaan ci moom xam ne li ñu bëggoon doon ci son am nañu ku leen ko defal muy Seyxuna al Xadim Cheikh Ahmadou Bamba mboolem saxaaba yi kenn ku nekk la nga am la ci gën a fort te suñu borom dénkoon la ko nga xam ne mooy sagaraat ba gën a mag nga yëkkati ko dénk ko Serigne Touba Seydina Aboubacar la mu amoon muy ak déggu nga xam ne Aboubacar as-Sadiq mu fab déggum googa dañ ko jox ko Serigne Touba rafaatale ko Seydina Omar al Farouk ñàkki caaxaan mu fab ñàkk caaxaanam googa jox ko Serigne Touba Seydina Ousmane borom kersaga borom tabbe ga mu fab ko jox ko Serigne Touba Seydina Aline njambaaram ga ak fitam wa lahu sajaatu wal irfaan mahsarafin mu fab ko jox ko Serigne Touba boole ko ñett ñii ma la tuddaloon ginnaaw bi leen Serigne Touba liggéeyalee ba ñu gërëm ko ñoom itam kenn ku nekk la nga yoroon suñu borom fab joxaat ko Serigne Touba to nga bég ca lool mu wax ko ne ko lii xudta maa faaqa bihi Jilaani Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la mu texe woon bu kawe ak maasam Serigne Touba moo ko bind ne ko jox nga ma ko illi yaqudtama bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan Abul Hasan Assaasali la mu yoroon ba kawe ba tiim ñëpp ñu jox ko Serigne Touba mu bindal ko boppam la Cheikh Tidiane Sarif yoroon itam ñu jox ko mu fees xan sawkatin wa maa yudahil aqraba nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sax tax na yonent bi bu ko dégg naroon na jëm ci ab tànkam man Bamba nal ma jëm ci sama blex mu waaj pare noonu mel noonu suñu borom rangaraat yépp jox ko xam ne kii li mu bëgg mën na ko suñu borom ne ko nag ayoo wooteel kon wooteel boppam de suñu borom moo ko jox ndigal amara nii rabbi bi an usriha bi anna nii malaasun wa himman wa mafsahu dal di wax nag wa man aradal xayra fii kiltay daaray ni fal yelus bii ku mbugg a mucc adduna ak alaxira na ñëw ànd ak man dal di wax ne nafa ani wa biye yanfaul wara suñu borom jëriñ na ma ndax suñu borom jox na ko lépp jox na ko la ñëpp yoroon ne ko nag yow yaay jëriñ waaw nafa ani wa biye yanfaul wara mu dal di woote bi mu wootee nag ñi ko topp ñooñu mooy murid yi nga xam ne ñoom la ñu war a waxtaane mooy murid yu njëkk yi kon mën nañoo taxaw foofu bismillah
ok macha allah jërëjëf Serigne Salihu leeratina fi nga duggee te itam kawe na njort ndax man bi ma koy laaj fi ma jàppoon ne fi nga ñëwee sax ak fi nga ñëwee daa kawe lool ci man ni nga ñëwee ci Serigne Touba ak ni mu nekk murit soobu lépp luy lu baax fu mu nekk mu dem raasi ko ba ngej ko ba mu jeex garaat ya fa nekkoon mu ràngoo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wóolu ko doog koo samp ci géew bi nag jox ko ndigalal wooteel ndax yaay rawuwaay bi mu door a woote ña ko wuy si nag kon ñooña ñooy ay murit ñooñee nag kon ñun ñooñaay suñuy baay ci diine na mu daan waxee murit yooyu ne leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine kon ñooña met na ñu xam ñooy ñan ak ban taxawaay lañu amoon kon dag ñuy ñëwal ci ñooñu ñooy ñan tàmbale ci fan la wootee ñi jëkk a jaayante soo noppee nag ñëwal ñu ci seeni melo ñoom ak lañ doon def buñ leen di tudde ay murit ba tey ñuy saadiq yi laq ngërëm ya ñuy waxtaane seeni jaar-jaar kon bismillah bismillah alhamdulillah waaw bi ko suñu borom doyloo yenentu bi doyloo ko borom ñeenti ngir yépp doyloo ko ñu jox ko ndigal ne ko wooteel ngay laaj fan la wootee ak ñan ñoo ko njëkk a topp bi mu wootee ndeysaan moom nag ku yàgg a waaj la ku yàgg a pare ku yàgg am fu mu bëgg a jëm ca njëlbeenam la xamoon ne am na lu rëy lu koy xaar booba la ñaan suñu borom ne ko bëgg naa ci am kul may dimbali li tax suñu borom jox ko maam Cerno Ibra Faati loolu boo demee ci Baye Moussa Ka moo na ko nettali ba mu xamee fa mu bëgg a jëm xam loola na mu toll ak na mu rëy ak na mu rëyee ci la ñaanoon suñu borom ne ko bëgg naa nga jox ma jàmbaar ju rëy yoo xam ne dina ma jàppale ci liggéey bi ba mu gënee jamono la ko maam Mor ne ko li nga doon ñaan suñu borom defal na la ko mooy la Baye Moussa Ka di wax naan fekkoon na Seex Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ca Mbakke Balla ba mu gënee jamono nag la ko maam Mor ne sag ñaan nangu na moo tax mu naan keroog la maam Mor anta naan Seex Bamba sa ñaan nga nangu na kilee yor yan ba xam naa ne boo doon rasulullahi muy sa Aliyu mbaa Omar Billahi waaw Baye Moussa Ka dal di wax ne su Bamba doon Muusa mu dim aaroona seeni mi rek yooyu la mbir niroona kon moom xam na yëggoon naa xam fa mu bëgg a jëm yëgg naa waaj mu dal di woote nag te yonent bi jox ko ndigalal woote comme ni ma ko waxee suñu borom jox ko ndigal mu jaar ci yonent bi mu dal di dajale taalibe yi yépp xamal ne leen yonent bi wax na ak man saafahani rasulullahi yonent bi wax na ak man nee na ma rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat ñi nga ànd ak ñoom yar leen ci himma nag mooy tax ñu mën a doon ay murit saadiq ndax boobaa day fab seen bog yépp walbati ko mu yite mu doon bog suñu borom rek gis nga foofa ba muy wax ak ñoom baatu murit andi na ko waaw ndax ba mu dajalee mbooloo ma bu ñu toog da leen wax ne képp koo xam ne da nga fay ñëwoon ngir jàng kese mën ngaa ñibbi dal di wax nag wa man araada ma arad naa gis nga baatu murit ñëw képp koo xam ne li nu bëgg nga bëgg te mooy yàlla rek nga bëgg toogal ànd ak ñun di doxee ni ñuy doxee bàyyi leen fa nag ñoom ñu xalaat ci seen bopp bi ñu xalaatee kenn ku nekk ñi ne dañuy dem ñi ne dañuy toog ña ëpp nga xam ne xëj na bëgg nañu yàlla waaye bëggaale nañu leneen tak seeni bagage dem ña nga xam ne nag yàlla képp la ñu bëgg te ñooñu ñooy murit dëgg-dëgg ñooñu ñoo fa desoon fukk ñi ca jiitu ne nañu ka ca jëkk mooy sëñ Adama Guèye ka ca topp mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñetteel ba mooy sëriñ Masamba Diop Sam ñeenteel ba sëñ Daam Abdourahman Lo juróomeel ba sëñ Mouhamadou Guèye Jammooy juróom beneel ba sëriñ Daaru Asan Njaay juróom ñaareel ba sëriñ Mandumbe Xabaan juróom ñetteel ba sëriñ Moodu Mouhamadou Fadiama Ñang juróom ñeenteel ba sëriñ Mbakke Buso fukkeel ba mooy sëriñ Moor Njaay Taggaar ñooñu mooy fukk ñi njëkk a jaayanteeg sëriñ Touba fukk ñooñu nag bi ñu jaayanteeg sëriñ Touba sëriñ Touba nag tam di leen tarbiya di leen teg nag ci yoonu murit xamal leen lan mooy sarti murit xamal leen lan mooy melokaanu murit yar leen nag bu ñu doon ay murit mën nañoo jël ci melokaan wi wala waaw sëñ Touba yar leen ba ñu doon ay murit mu xamal leen lan mooy murit ñoom ñoo ñu dund nag melokaanu murit mooy lan buñ la ko waxee boo xoolaatee ni ñu la waxoon ne ni la sëñ Touba mel da nga ko cay fekkaat téer yi melokaan yi ñu ànd ci melokaanu murit bari na lool waaye mën nañu koo teg ci ñeent muy sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaxatu nasamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabati seyqi abad
sumam tisaali amrihi ay su warat wa mahahu salabu ixtiyaari li usni sannihi bila inkaari fa kullu man jamaha aasihi sifaat min al muridina fa yudriku saqam. ñeenti melokaan yi mooy melokaanu murid saadix. bu njëkk bi mooy dëggu ci bëgg sab sëriñ. ñaareel bi mooy lu mu digle nga jëf ko. sëriñ bi nag ndigali yàlla lay digle kon mooy nga sax ci ndigali suñu borom yi rek. ñetteel ba mooy salabu ixtiyaar mooy doo tanal sabab lu mu la tanal neex na la. ñeenteel ba nag mooy rafet ci moom njort doo gaaral tarkul ixtiraadi fu mu nekk nga xam ne foofa la. waaw Yonent bi alayhi salaatu wa salaam xoolal ni ko sëñ Tuubaa bëgge woon sidqu fi mahabbati sidqi seyxi foofu la yem waaye sëriñ Tuubaa moom itam ñi ko toppoon noonu la ñu ko bëgge woon de. yaa ngi wax ñu ngi wax fii dem bi yaa ngi ko doon wax sëñ Fallu ba ñu waxee Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahuma bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati sëñ Fallu lu mu wax nee na damaa jël mahabba boo jëlee mahabba rek yépp ñëw. Cheikh lay faat loolu la waxoon nee na bu ma gisee ne yiy jëriñe mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw xadiyaati damaa xam ne xubb bu amee rek yépp ñëw ma dal di jël xubb. Sëriñ Tuubaa ni mu bëgg woon yonent bi nga xam ne wax na léegi mahabbatiyal muxtaari sayidina wax na ko lu bari ci yeneen i waxin. mos na am ku ñëw ci këram andi guro di ko jaay sëñ bi laaj ko loo jublu ci lii mu ne ko dégg na bëgg nga guro. sëñ Tuubaa ne lu nekk ci kër gi toxeet ak guro rek nañ ko gën man kenn du ma askanale bëgg dara lu dul bëgg yàlla ak ab yonentam. waaye mag ñi ko toppoon noonu la ñu ko bëgg woon xool sëñ Fallu nee na safku dumuuxi li xubbil xadiimi fardan araahu. sëñ Fallu nee na bëgg Sëriñ Tuubaa bu foo toll di sotti say rongoñ nee na man Fallu faratalaa ko jàppe yaa jàppewu ko sunna jàppewu ko ngeneel waaye nee na faratalaa ko jàppe. sëñ Mouhamadou Diaw Faxa nga xam ne mu la ñuy wax sultaanul aarifin wa maxraqatul xaariqin nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne laata muy ñëw ci sëriñ bi daa feesoon dell xam-xam bi mu ñëw ci sëñ bi dana sëñ bi li ma fiy wut si rek mooy bu amee ku am lu ko ëmb ci diine mu laaj ma ko ma wax ko looloo ma fi tax a ñëw ku am lu xamul rek nga ñëw ma lijjantil la ko. waaye sëñ bi duy na ko won ko yooni ba mujj nee na moom léppam mooy bëgg sëriñ bi nee na sama werde sama lépp mooy bëgg sëriñ bi. ñu laaj ko lu nekk ci bëgg sëriñ bi mu ne dinaa leen ko wax dafa wax ne mahabbatul habdil xadimi wirdi nee na bëgg yonent bi bëgg sëriñ Tuubaa mii man mooy sama werde bëgg ko rek la mu amoon lépp ci xam-xam baak yooyu yëpp daa mujj teg ko fale fa bëgg yonent bëgg sëriñ Tuubaa rek nee na def ko muy werdeem dal di wax ne waaye wax wa la daasil xarsi xayrul wirdi nee na wóor na ma ne bëgg sëriñ Tuubaa mii fa suñu borom day mooy werde wa fa gën a mag moom daa amoon xam-xam moo tax mu xam loolu dal di wax ne mahabbatul habdil xadimi takfii sarran wa an jalbil xuyóori takfii nee na képp ku bëgg sëriñ bi te muy déggu ci yow su boobaa lépp loo bëgg ci aw yiw suñu borom dana la ko xeccal te lépp loo ragal ci aw ay suñu borom dana la ko daqal. mahabbatul habdil xadimi tuuti barakatan min barakatil muati nee na sëñ bi ko bëgg te muy dégg ci yow suñu borom dana la watal barake moo taxoon ñëpp mag ñoo ñëpp bëggoon ko. kenn ku nekk maam Cheikh Anta bu ñu la waxoon ni mu ko bëgg nga ne moom sëriñ bi lekk la bëgg. ñaar bi muy jëfe ay ndigalam ñoom ñëpp ndigali sëriñ bi lañ doon jëfe ndigali sëriñ bi nag mooy ndigali suñu borom. waxtaan nañu fii dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall yow mosulaa juyoog ndigal naka nga jóg tagg ndugal ku aw sa mboor duñ ko mbugal garam yi yaa tax ñu taxe. mu ne maam Cheikh Anta noonu la mel ci topp ndigal maam Cheikh Anta mën naa laa nit li benn xisa rek benn bés. xam nga moom daa taaru woon di sol lu rafet ay mantu yu taaru ñu bari gis ko nag ak taaram boobu tax ñu ñëw ci sëñ bi ne ko sawaa ji ak ni mu nuroo ko bëgg àdduna kii yaakaar naa xëy na boo ko diggalatee du ko def sëñ Tuubaa xam na le nekk ci maam Cheikh Anta daa xaar bu mu solu ba jekk mantoom yu rafet yooyu bi muy rëm sëñ bi rek sëñ bi ne ko demal suqil ma getug fas wale ñoom ndigalal sëriñ bi bu ñu ko déggee du ñu def dara la du soobu ci ndigal li du ñu waaj ci saasa ca la ñuy jublu ci ndigal li xam nga nu mu def demut uuti bratu ndax kon mu doxal diggante mag ndigal li dara demut uuti fu mu ko tibe ay baaraamam la mu di rattoo mbiq mi daraa xam yi mu yor ci la ko am di ko rattu ba mu set mu dem tuuri ko ndax ñoom ndigalal sëriñ bi du ñu xaar bu ñu ko jotee rek dañu koy def noonu mu ci mag yi noonu la ñu mel ci ndigal li maam Cerno Ibra Faati mos naa génne keram
am fu muy jëm ndaw dab ko ne ko sëñ Touba xala moo la soxla delluwaatul ci këram foofa la jaare tegi ut sëriñ Touba nga xam ne dañoo dem jëliw fos ñëw dab ko fos bi mu war ci dem waaye delluwut këram sax di jëli lu mu war. ku bëgg a xam na Ceerno Faati daa def déglu ma ku bëgg a xam na Ceerno Faati daa def déglu ma Bamba ko jàngal moo ko def kan foore jàngal nay foore te mos la doore ba may xale mam Ceerno ndaamal daaru la daal di ànd ak Bamba topp ji ko yaak tànkam yaak meloom yaak mam Ceerno ndaamal daaru Bamba ko jàngal moo ko def kan foore jàngal nay foore te mos la doore bu muy xale la daal di ànd ak Bamba topp ji ko yaak tànkam ya ak meloom ya Bamba yi bol mam Ceerno Ibra Faati mu woy ji Ndar di mel ni gaynde baati Bamba yi bal mam Ceerno Ibra Faati mu woy ji Ndar di mel ni gaynde baati mam Ceerno ndaamal daaru Bamba ko jàngal moo ko def kan foore jagal nay foore te mos la doore déglul ma wax la mag ñi nañu fanke woon sëñ Tuuba ku mel ni ñoom amuloon ci jamonoy sëñ Tuuba xurma Seex Ibra Faal xolal ma Seex Ibra Faal benn bés Seex Bamba rëdd naw rëddam ne saara di wii ku ma ci fekk du ci biir bu ëllëgee sa war a nga jëm mag ñëpp ñu nga toog di xaar ci na Seex Bamba ten xamee ko tey Seex Ibra Faal jóge ci àll ba daal di ñëw ak sa yëmatam ne la xew fi en doom ñu naa ko Seex Bamba nee na ku jege rëdd wii boo ko fekkee ci biir bu ëllëgee sa war a nga jëm Seex Ibra Faal baabul muridiina daal di berengu dug ci rëdd wa ne man Seex Bamba rek moom laa bëgg Seex Bamba Seex Ibra Seex daal di dem dug ci biir jàkkaarloog Seex Bamba mu naa ko Seex xanaa gisoo saare dowa Seex Ibra naa ko yow su ma la fekkoon ngay def lu noonu sax ma xam ne noonu la man yow laa bëgg ay si Tuuba rek lu ma sawara man Seex Bamba yow loolu laa bëgg faal Seex Ibra Faal lampu baabul muridin bàyyi Seex Moodu Faal mos na xibaar ak jëbuloom bay wax na yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom naas ko jox say pexe mu dëggal ko yoonu ab murid daw raw pexe marit ami ngërëm bari murid te dootu ree di texi mu xëy fajar di si xaar bésis mu xëy ba di si baar si ma taaturee fajar leeram gu rëy gawan koy pexe ma taaturee nga yore joor ne ko dem Mbàkke Kajoor te ku na daar yi di soor sëriñ ba naa ko foo faxe mu daal di gis Seex Adama Gey sëni mbiram daal di ca ngoy mu wan ko Bamba wer mu rey sëriñ ba naa ko foo faxe gore waay waaw foofu ñi ci maam Ceerno Ibra Faati li mu wax ci Seex Ibra Faal sama xel nekkoon na ci dama doon bañ a guddal moo tax ak suma ci bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi ba nga xam ne moom li ajanay neex bëggatu ko li sa waray tàng ragalatu ko ndax sëñ bi rek la bëgg nga xam ne sax bëggatu doon sax doom ñoom ñi àndoon ak sëriñ bi dañoo fay sëriñ bi borom sëriñ bi daa bëggoon yonent bu bëggatu dara bëggatu doon sax doom léeg-léeg kon mu dajale mag ñi ne leen ndax bëgg ngeen ma ñu ne ko waaw mu ne leen man bëgguma leen man yonent bi rek laa bëgg waaw yonent bi rek laa bëgg bind na ko wax na ko lu bare waaye noonu moo tax ñooñu bëgge woon ko noonu nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi maam Cerno Ibra Faati moom ma tuddoon léegi njabootam gi fi desoon bi ñuy feebar am ñuy faatu ci njaboot ak sëñ bi maam Cerno Ibra Faati daa mujj talal ay loxoom ginnaaw bi mu julee ay rakka dal di ñaan suñu borom
ne ko kenn ci waa kër sëñ Touba ji bu fi nar a tey jóge man nag ma yóbbu man Cerno Ibra Faati wala nga yóbbu sama waajur soxna Faati wala nga yóbbu sama taaw bii di sëñ Modou Awa Balla waaye njaboot ak sëñ Touba gi moom nang leen fi bay ñoom ñëpp nag noonu la ñu ko bëgge woon boole ko nag di jëf ay ndigalam yi nag mooy ndigali suñu borom yi rek moom daaw digle dara lu dul yàlla. sëñ Daaru Asan Njaay mos na ko wax kenn ci ak njabootam kooku moo ko nit li sëñ Basiiru ne ko sëñ Daaru de nee na sëñ Touba nee na leen daana ko wax ne ko moom sëñ Daaru dafa wax ne sëñ Touba de mosul maa digal dara ngir àdduna lépp lu mu mës a digal rek yàllaa tax mooy fa waxaan ijtahidu fi lfaraidi maha maqtadartum min annawafili fa inni munsuta xalaqtu bi haza seyqi ila yawmi haza ma amarani bi sayin yajuru nafhan dunyawiyan innama yamuruni bi ma yanfauni fi taati rabbi te xoolal ñooñu seen melokaan xoolal ku mel ni maam Moor borom Saam nga xam ne moo doon magi sëriñ bi guddi gu nekk daanaka téeméer raka la doon naafila boole kook ngoon gu jot ab gàtt lay rey boole kook li muy àndat def ko ab reer jox ko ñi nekk ci kër gi ñu reere ko bu ñu reeree ba pare mu soog a takk ndigam taxaw fanaanoo naafila dal di wax ne waa kër gi nag bu kenn nelaw maanaam fi ne yoon wi nelaw ba yaandoor léegi la ci xew ci murit yi léegi waaye murit yi jëkkee nelaw tëdd di nelaw bokk doon ci seen programme xanaa dañuy dem ba mari nelaw rek soog a daanu ci suuf nelaw ba ci ñi leen fi wuutu xool ku mel ni sëñ Mbakke Madina sëñ Mbakke Madina mos naa feebar bu metti am kenn ci rakam yi ñëw seet si ko xool ko gis mu feebar mu dem wóolu ab docteur bi ñëw paase wi te sëñ Mbakke Madina seet ko bindal ko ay garab ak it mu jënd ko naan ci bi mu naanee ci garab yi gis na ne xaw naa tane ndax guddi googa nelew na bi bët setee mu añ na ba suur reer ndek dal di tëdd nelew bi bët setee rakam jooju bi mu ñëwee seet si ko ne ko mbaa yaa ngi tane mu ne ko maa ngi tane de ndax dem añ naa reer naa nelew naa itam tuuti mu ne ko ana garab bi mu gis sëñ bi teg garab yi fale ca suufu lal ba daanaka ca wetu roon lal ga mu ne ko yi ci des doo ko naan mu ne ko mukk loo xam ne boo ko naanee nelew ba doyal di lekk ka naan loolu seytaane la ñoom noonu la ñu meloon nga xam ne kaanoo ya'udduuna tarkal wirdi mahshibahin min alxalaali min asbaabil musibaati kaanoo isal leylu arqa sitra saa alakin xaamoo siraaxan li ixyaai dujaanaati nga xam ne mooy melokaanu saxaaba ya ñoom ñooñu mag murit yu jëkkee noonu la ñu meloon xool sëñ Daaru Asan Njaay moom ma la wax léegi sëñ Mor mii di naafila téeméeri rakka mos naa am bés mu yónnee ci moom ne ko lu tax ma géej laa gis te nga doon sama xarit léeg-léeg nga siyaar si ma lu tax siyaar seetoo ma sëñ Daaru ne ñu xeet karaw bi jaaw ci boppam ne ko gan gii moo ma tiital moo tax talatuma dara ci àdduna jox ko ndaw la ne ko demal joxal ma ko maam Moor waaw ndax loolu la leen sëñ Tuubaa diggaloon nga xam ne sëñ Daaru wax nañu ne bu muy wàccab liggéey gi daar bu rëy moo nekk ci jixam bii ngir si jot yu bari fa mu doon toog daa demoon bu def am pax ngir xootaay moo tax ka leen xam di sëñ Mbakke Buso nga xam ne moo bëgg ñoom jamono ba mu leen di woy nee na seen melokaan day wen rek la mooy nekk ca jàkka ja dem ca tool ba jël seeni alluwa loolu rek moo doon seen melokaan laa yaarifoona siwa xisyaanu masjidihim aw darsi alwaahihim aw xarsu bil jaradi nee na ñoom loolu rek lañ doon def mooy li ñuy wax jaju ba jàng julli béy loolu mooy liggéey ak jaamu yàlla murit yu jëkkee noonu la ñu meloon koo ci mën di jël nag daawuñu sànq benn yoon seen jamono. jërë ngeen jëf yéen mbokk yi topp Baol Média Production wax dëgg yàlla ñu ngi am kontaante wax dëgg yàlla plateau bu tey dafa ala daw mi sëñ Saliou Dione fi nga ñëwee si sëñ Tuubaa ak murit gi am na solo loolu wax dëgg yàlla ak mag ñu baax ñi nga xam ñoo ko toppoon kon ñu ngi sant bu baax a baax di santaat Serigne Jibril Maam Thierno wax dëgg yàlla nit ñu bëggale si xasida yi am na solo lool kontaan nañu bu baax a baax yàlla na yàlla yokk seen tawfeex ba fépp fu ngeen bëgg a gis li ngeen nekk rek saabu yàlla yóbbu leen fu kawe seen jot di leen fàttali rek yéen ñiy topp Baol Média Production yéen a ngi seen spécial plateau Grand Magal Touba Refane ñuy fas yéene waxtaane Serigne Touba waxtaane Refane waaye jàng si xasida yi noonu la ñuy profité rek incha allah di tëj première partie bi incha allah di fas yéene ñëw ak yéen si deuxième partie bi si kanam tuuti incha allah si loolu dañuy dugal publicité rek incha allah balaa ñoo dem publicité ñu nuyu suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk si Touba Refane comme ni ñu koy waxee rek Oustaz Abdoulaye Faye ñu ngi koy ziar bu baax a baax
al imam Aliou Dieng ñu ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Assane Soum ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si Touba Refane yëpp waaye di nuyu le maire Djibril Thiaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo nekk si opposition bi ku ci mel ni suñu papa Serigne Ibrahima Mbacke Faye ñu ngi koy ziar bu baax a baax monsieur Asiad si parti Rewmi ñu ngi koy ziar monsieur Mouhamadan Sow Pastef ñu ngi koy ziar monsieur Bada Ñing responsable karimiste fii si Refane ñu ngi koy ziar bu baax waaye di ziar bu baax a baax itam Baye Serigne Tine moom itam ñu ngi koy ziar bu baax mu nekk chargé de mission à la présidence di leen ñaanal yéen ñëpp yàlla na yàlla kattanal leen ba kenn ku ne rek fa nga nekk yéen ñi nga am si Touba Refane saabu yàlla may la kattan goo ko églé kon xam naa dañuy yemani foofu rek den publicité incha allah te del siwaat jërë ngeen jëf mbokku Sénégal mbokku adduna bi rawatina mbokku Refane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Silla nekk diwaanu Refane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak an nañu bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frère yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal wante dama ne yéen mbokki menuisier yi nekk diwaanu Refane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Silla ngaar yi Serigne Mad Silla yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee si menuiserie Ngom et frère am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk si menuiserie Ngom et frère di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwale te loo si xamul menuiserie Ngom et frère day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg. kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Silla nekkee feese diwaanu Refane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16. internet yi topp Baol Média Production ñu ngi jéglu bu baax a baax di fas yéene continuer ak yéen rek ginnaaw passe de pub bi incha allah fas yéene wéyal plateau bi di nuyu ñëpp nag ñi seetaan si biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu leen di nuyu bu baax a baax
di leen ziara di leen wax ne nii rek lañ ko fas yéene ànd ak yéen si magal spécial plateau grand magal Touba Refane mu mel ni yéen a ngi toog seeni kër di ko dund comme na nga ko doon dundee vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di ziar bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun toog di ñu seetaan ci plateau bi ñeen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax xëy na ko lim mën ngaa jum waaye ñu ngi ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn di am mbégte kontaan bu baax a baax di ànd ak yéen kon dañuy bàyyi sëñ Magu rek incha allah ñu ñëw si deuxième partie bi mu ànd ak ganam Serigne Saliou Dione di ñu waxtaan si Serigne Touba waaye di waxtaan si Murid lan mooy Murid wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo ak Serigne Jibril Maam Thierno ñu ànd ak suñu naataango Serigne Saliou xam naa incha allah si kanam te dañu ko bàyyi ak kàddu gi mu dugg indi xëy na question yi nga xam ne am na ko ci kon nii rek la demee si Baol Média Production kon ñu bàyyi wéyal plateau bi rek incha allah ba ci kanam. kay jërëjëf sëñ Alxaaji noonu nga ko waxee rek ñu ñëw ci deuxième partie bi incha allah ci plateau bi nga xam ne spécial màggal Touba Refane la tey ñu ànd ak Serigne Saliou Dione ak Serigne Jibril Ndour Maam Thierno Serigne Saliou ne ci tomb bu am solo ñu koy waxtaane muy muritug demb ak gu tey lim jot a leeral nag mooy muritug demb fu murit tàmbalee ci yonent bi saxaaba ya nim ñëwee ci imaamul Junaydi ñëw ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Cheikh Ahmad Tijaani Cheikh Abul Hasan Asfasali ba nim ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu woote ci mag ñi wuyu si ko mu teg leen ci yoon wa gis nga qualité yi yim ci àndi seeni melo niñ meloon muy ñeenti melo yooyu jàngat na ko jàngat yu am solo nag ñu bàyyi ko xel dañuy delloo kàddu gi rek Serigne Jibril Ndour Maam Thierno mu ñëwal ñu itam ci xasida ba ca kanam buñ ñëwaatee nag Serigne Sall day ñëw ci muritug tey su ko defee mu comparé ba xam ndax la mag ñu doon dund tudde ko ak murit ndax ñun loole ñu ngi ci ba léegi wala déet loolu nag mel na ni mooy li ci gën a am solo ndax ñun loolu moo ñu amal solo ñun loolu moo ñu amal solo incha allah deuxième partie bi foofu la sëñ Saliou di ñëw kon sëñ Jibril Ndour Maam Thierno ñu bàyyi la nga ñëwal ñu ci xasida ba ci kanam bismillah bismillah bak sëñ Tuubaa نعم الرجال لهم رجال نعم الرجال لهم رجال لهم رجال ليلونا لا وقت الخناي رضا سميع عدمي صاخي يوم نداي أرباب خيري أرباب ديري لباخ ميري هتداي كن سجاء لا تباع لا تفاء وترفاي نعم القمات نعم القمات رمزاي بما فوت وما جفوت بما فوت سببت لا تنوى لخريب أنا وديرا بسخرة ما تراي فوت أمري للمخ عمري أهل بدري بلان تراي فوت أمري للمخ عمري هل بدر لا يقول ولا يميل لمن يسال ما جراي يا سجلالي يا منتالي يا خيروالي عجب دوائي صلي وسلم على المكرم برياسن وسمياي على رسولي وصولي للي صولي أحمر وعيسى للدواما وسد سلاما واذكر خلاما
لبنا يسر الإرادة يسر الإفادة خلص عادة نقتنا ونقتدا سيدنا اقتدا سيدنا اقتدا بلا خنايا سيف انتفاي إلى جفاي طيب خصاي ترن خدايا يا زر وجودي كن لي بجودي وجن وجودي فوق الضاي وجودي فوق الضاي أبلي قدام ضاح خذ المرادة يا من أفادة بلا كراي خذ خرورة أم الخرورة حط سرورة لكل رايح وصل خلاميح وهم كلاميح بالآملاميح والامتلاي سدد لساني نور جناني صفي أماني وسد براي سانسات ترى للختم مرا فلتك في جرا لمن يرايح فلتك في جرا فلتك في جرا فلتك في جرا فلتك في جرا لي لمن يرايح أنسيالي من الدلال وبالغلال خلي سراي خني تنبا خذ الكتابة واخبر متابة يا سسراي يا خيرة ربي خيرة مربي تيبت قلبي بهديت داي سلي وسلم على المكرم وكل ينسم بالانتهاء سنت القصيدة تي سكورا ولم تسل يا مالك سكورا أقربتني إكراما من ما سافل وكل ما أردت منك الفال أعطيتني يا ربي من لدنك سكنك من فرديت عنك باركت لي يا ربي في الغراف وخيرها وجدت بالمخراف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي التبصير والتكريم ما خاد لي التبصير والتكريم ما خاد لي التبصير والتكريم بارك جلال يا ربي في الغراف وخيرها وجدت بالمخراف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي التبصير والتكريم كفاني من ماله كفرآد بمال خير ساخ كل من جاد أكرمني بقول والله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكرم السمد تناجن بكفاني الكمد وجعل أكرم أنفال الكرم ودرري بخير الدرن سرم أسأل كونتي الخسيدة خارعة لعادة مفيدة يا خيو يا حي مسلي بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام سلي وسلم وتقبل الكلام من على الخارئ سل الحراف ما يفاق سن من مخرافي لناس من غروف خلد ربا يا من كفاوس الحرور والنبا من كفاوس الحرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا خيوم يا مكرم يا نجاك عبدك الخديم صلى مسلما على مسلس خلا أمدا لمن يفعل كل مارا بقولي كن فيكون للمراد أمدا لمن يفعل كل مارا بقولي كن فيكون للمراد سبحان ما رب اللطيفا بخير مسافرا لم يرح كل خريم من خلدانا وقانا وبر ما لم يكن لم يرب في بر وسنا في رمضان حبا
وليلة القدر ونعم ربا ثم صلاة وسلاما دام على الذين ثبت أقدامه والآل وصحبه النجوم من قلوبهم جل الله النجوم هذا وين يوم سوى ساري فقري الله مولاي بالجاري يا ربنا إني مسافر قريب وليس خيرك أو قريب قبل الرجوع من سفري إن كان خير بخير سواري بلا خلاب وبلا فاونين يا كريم وبلا وكل إنسان تعقبها تلقبها فاسيا أموره يا ربي بجاي خير المرسلين يا جليل وجائه ومن لهم يميل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ak Sëriñ Tuubaa ak yaay Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Serigne Jimdiru Maam Thierno njàng mi neex na ànd ak Pastef Matar maa ngi ñaan nga taxawal ma si ginnaaw ndax gis naa am na ñoo xam ne moom soo taxawul den bak sama caméraman yi sécurité jegeel ma foofu ndax maa ngi gis am na ñoo xam ne moom ñu ngi bëgg a daanu leer te wax dëgg yàlla macha allah njàng mi neex na ànd ak Pastef ñu ngi dolli la ñaanal bu baax a baax suñu borom gën la kattanal gën la may wér yaag mbooleem ñi nga xamante ni yéenay yëngu xasida si xasaayid si Touba Refane yàlla ngeen kawe ba fépp fu ñu jànkatu xasaayid ñu dégg leen fa ndax lii dafa neex wala Asim kilibam bi ñu def bu yàggu rek mënumaa toog bés bu ma ay nit wooxul di ma laaj numéro am nan ma dëkkuñu Touba Refane waaye li muy jàng moo neex kon ñu ngi leen di dolli ñaanal bu baax a baax yéen jànkatu xasaayid yëpp ndax tey jii nii fépp fu ngeen teew rek Touba Refane nga ma teewal kon yàlla na yàlla dolli kattan leen bu baax a baax may leen wér li ngeen bokk ci xasaayid yi yàlla seet suñu borom defal leen ko di dolli jaajëfal ñëpp rek ñi nga xam ne yéen a ñu seetaan ci Baol Média Production seen spécial plateau Grand Magal Touba Refane nii rek la ñu ànd ak yéen incha allah fas yéene jox sëñ Magu mu weer ak ganam incha allah ci deuxième partie bi xam naa foofu la ñuy tëjee ci deuxième partie bi incha allah suñu paree sëñ Jimdiru Maam Thierno ñëw ñaan sëñ Saliou su fekkee am nga question ci diggante bi incha allah ñu ngi lay bàyyi xel incha allah noonu la ñu siyaare bu baax a baax itam suñu bàyyi Baara Faye nga xamante ni liggéeyu jumaa ji ak mbaar mi yëpp mooy ki nga xam ne moo koy taxaw yitteem yëpp si chantier yi la nekk nga xamante ni ku dëggal la ki nga xamante ni mooy magam muy Oustaz Abdoulaye Faye ba nga xam ne bépp chantier boo xamante ni rek jekkati na ko rek si loxoom la koy teg di sant bu baax a baax itam ki nga xam ne mooy Serigne Mame Motine ndax ku ne xam na ne matériel bi ñu àddoo dem ba léegi muy fi te lépp rek matériel la mu bàyyi ko ak ñun ñu ci doxale kon ñu leen di jëlee sant bu baax a baax kon dañuy wéyal plateau bi rek incha allah tey moom yaakaar naa ne xol yëpp a fees fi ngeen toog di ñu seetaan yéen a ngi kontaan bu baax a baax waaye nii la dem rek si Baol Média Production ñuy jël sàkku seen ñaan bu baax a baax rek incha allah. ok jërëjëf sëñ Alaaji noonu nga ko waxee noonu lañ ko yéegee ñun ñëpp xam naa man sax jàppale nga ma ci côté ndax xawoon naa sori gars yi itam xam naa ne sori woon nañ ndax sëñ Jibril Ndour Maam Thierno moom fa muy jànge la li sëñ Tuubaa doon wax ci xasida yi ne na ngeen xam ne sama yàpp yaram laa dag di leen ko jox loolu mooy fa mu toll woon ba mu koy def rek moom nag yëg-yëg bu mel noonu lay jànge moo tax li muy jàng toujours du yem ci ay nopp waaye day jàll ci xol boo ko teewloo li muy jàng day diis ci sam xol loolu nag mooy wane ne yëg-yëg la koy defee yal nañ ko yàlla sàmmal plateau bi nag wax dëgg yàlla mooy wane ne rek màggal Touba Refane moom am na wax dëgg yàlla ndax mënta raw nii maanaam bu ñu fi woote woon ay junniy nit di fi ñëw itam mënuñu fee def lu weesu lii mooy jàng xasidaay Serigne Touba yi waxtaane ko waxtaane yoon wi waxtaane itam ak murit waaye jàng alquran ak xasida te loolu bu yàgg ba léegi ñu ngi ci kon nii ko yàlla dogale nangoo nañ ko noonu waaye fexe itam ba luñ ci waroon ñu jéem koo taxawee loolu nag moom grâce Baol Média Production ndax seen taxawaay rafet na damay faral di wax ne sos dara moo jafe maanaam fent mooy créer loolu nag saa bu amee rek yow mi ko def na nga xam ne def nga lu am solo ndax képp ku xàll yoonu mbaax ku ca jaaraat gannaaw ga rek yow da nga cee am bonus nga xam ne lu ca waaye am lu tol noonu da nga ko cee am te du wàññi dara ca lëg sa morom war a am kon lii ku koy defati seen gannaaw lay topp yal na yàlla sàmm leen te gën a kaweel Baol Média Production
ni ñu koy ñaane bi ñuy tàmbali suñuy daaneel itam noonu lañ koy ñaanewaat kon dañuy dellusiwaat rek ñu bàyyi xel li topp ci waxtaan wi te teewluwaat ko mbokk yi ñuy topp ak itam mbokk yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool ñu ànd ak ñun plateau bi ñu ngi fii ci résidence Cheikhul Khadim ci Touba Refane jàkkaarloog jumaa ji ni ko alaaji waxe waaye nekk itam jàkkaarloog kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine muy kër gi ñu jëkk a defal maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoonu murit nga xam ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii la jëkk a amee àdduna bi yépp fii lañ ko jëkk a taxawale loolu itam di lu am solo ñu ciy sant waa daayira sopp Xaadim Rasul ci seen xalaat ak seeni taxawaay kon Serigne Sall ñu dellusiwaat ci li mujj ci waxtaan wi mooy muritug tey xam naa su ci ñëwee ñun danañ mën a def comparaison bi xool ndax ñun fuñ toll ndax ñoo nga foofa wala ñoo ngi fii ndax gars yi moom ca kaw lañ nekk ku dégg ni mu waxtaane di nga xam ne ñooñu moom ca biddiw ya lañ nekk ñun nag damaa xamul ñu ngi ci suuf wala ñu ngi ci kaw jaww ji wala Sëñ Sall dana ci ñëw Sëñ Sall yu yàdd kon moom suñu mbokkam journaliste la wax dëgg yàlla ku am solo la Touba Refane ñii rek dañ leen di sagoo kon dañ koy bàyyi mu dugal question balaa Sëñ Sall a ñëw bismillah Sëñ Sall yi. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Touba Refane maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi bokk plateau bi di nuyu Sëñ Jibril Akassa jàng bi am na solo trop kawe na kontaan na si yow di nuyu sama trondo Serigne Saliou di nuyu ñëpp toog si plateau bi den wax ne toujours yéen a ngi si Baol Média Production. avant damay ñëwaat ci création yu murid parce que avant Serigne Touba créé yu murid si digal Seydina Mohamed avant boobu am na yeneen ñoom ci nekkoon te ñoom yëpp si mën nañu si suñ borom la jëm kon lan moo tax Serigne Touba créé yu murid te avant boobu yeneen yoon yoo fi nekkoon pourquoi pas mu kii si yeneen yoon yu nekk su mën a leeral inshallah. bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Saalix ñu ngi lay siyaar bu baax di bëgg itam ci laaj bi mel ni sëriñ bi fekkoon na fi ay yoon moom mu yeesal ko kereewul sax waaye da koo yeesal waaye lu tax bi mu ko yeesalee mel ni daa saasi aw doxalin xëj na noonu la ñu ko war a mën a misaale xam ngeen ne suñu réew mii di Sénégal diine yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci kaw suuf bari na diine yoo xam ne agsiwu fi mën nañu ne diine yi nga xam ne moo fi nekkoon laata fi lislaam di ñëw diine Seydina Idris la gënoon a jege te loolu suñu maam yu njëkk yaa njëkk sax mën nañu ne ñoo ca nekkoon waaye ginnaaw diine jooju bi mu demee ba tàmbalee raaf li fi nekkoon mooy jaamu ay xeram ak jaamu seytaane ak jaamu bakkan ay bur yoo xam ne dañu doon not nit ñi daanaka loolu moo doonoon seen diine ba nga xam ne nag diine lislaam dugg na fi ñen ñi ne ci commerçant yi la jaare ñen ñi ne mu ngi jaare ci murabitoon yi ba dugg fi diine yi nga xam ne bi mu fi diine dikkee taxagut woon mu mën fee am doole ni mu fi war a amee doole ba ni tarixa yi tàmbalee dugg tarixa tiijaan tarixa xaadiriya tarixa saasaliya waaye tarixa yooyu seen mbootu werde amoon na doole dëgg-dëgg mën a xeex ak seytaane waaye taxaw doon mu mën fay jële seytaane dëgg-dëgg ni mu ko fi war a jëlee kon ñooñu def nañu fi ay at di samp diine di samp lislaam bëgg fay jële ak ceddo bëgg fay jële ak kacoor waaye mënuñu ko fay jële mel ni seytaane leen ëpp doole mel ni jinne yee leen ëpp doole mel ni xeram yee leen ëpp doole xam ngeen ne suñu réew mi moom daanaka mën nañu ne bu defi sëñ Tuubaa di ñëw moom xeram yee ko moom daanaka diine ju dëgër moom amu fi moom jaaroon guddi doo jàll am da nga fa fekk borom boo fa fekkoon ab bant doo nelaw sañoo lekk sa dugub te joxoo leen ñu ñam ba pare kon réew mi am nañu ko moomoon donte diine ngi fi woon donte tarixaa ngi fi woon léegi nag tarixa yi fi nekkoon système yi ñu xalaatoon ne mën nañu koo sampi diine système yooyu yëpp def nañu ko waaye taxul li ñu bokk dëgg-dëgg ñu am ko kon nag sëñ Tuubaa bu ñëwee jaaraat fa ñooñu jaaroon ba watul ñu defaat ko nañu defoon ñooña rek
kon nag laaj na mu andi stratégie boo xam ne moom lay teg ngir li muy samp moom mu bañ ko mu mën koo samp ba mu dëgër waaye nag taxul sax mu ne daa addi lu bokk dak la ñooñu yoroon déedéet la ñooñu yoroon moom la yor ba tey waaye nag da koo yeesalaat defaraat ko la ca manqué woon mu dolli ko ca waaye la ñooñu yoroon ba tey moom la yor rek waaye nag la ca bokkoon te ñoom mënuñu ko caa andi loolu la fexe ba def ko ci na ko ñooñu doon duggale ci biir nit ñi nag mu xaw a jafe mu xam ne bu jaaratee fa ñu jaaroon du sotti mu dal di mel ni ko tefe su andi jaar ci weneen aw yoon ngir li mu doon samp mën a samp kon moom du caageen daa andi lu bees déedéet li fi nekkoon moom la defaraat bu mu baax mu xamal ko nit ñi fexe ba def ko ci xoli nit ñi taggat ay kàngam ba nga xam ne boo gisee jëm ji da nga naan leneen lu bees la fekk du lu bees la fi nekkoon rek la waaye nag da koo dundale na mu ko war a dundale loolu moo tax mu mel ni weneen aw yoon waaye terewul yoonu murit mën nañu ne ñi ko jiitu woon ñëpp ci la ñu nekkoon tur yi moo doon wóote rek waaye mën nañu ne wen yoon wi la ci la yonent bi nekkoon Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ci la nekkoon Cheikh Tidiane Sarif ci la nekkoon tur yi nag mën naa wóote waaye jëm ji moom benn la rek waaye de sëñ Tuubaa di cee def lu ci kenn deful woon loolu rek mooy li ci nekk bu fekkee leer na bismillah جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين خدم أحمد على الكرام مسلم بكل احترام درجة عبد الرسول أحمد سيرة الحياة حميد من يصمني من الدرر من كل شيطان وجن وبشر حميد من يصمني من الدرر mbokku Sénégal mbokku àdduna bi rawatina mbokku Réfane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila nekk diwaanu Réfane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak an nañu bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frère yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal wante dama ne yéen mbokki menuiserie yi nekk diwaanu Réfane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila Ngaari Serigne Mad Sila yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee si menuiserie Ngom et frère am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. في ذكر النسيم بالهمام
waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk si menuiserie Ngom et frère di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwalee te loo si xamul menuiserie Ngom et frère day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg. kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila nekkee feese diwaanu Réfane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16. من كل شيء